rahmatullah Baye Ndiam ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu mbooloo mi fi nekk yëpp di am ay questions yu ñuy laaj rek concerné fil gi ndax gis nañ ne ci suba am na lu ñu fi def waaye ngoon gi am na lu ngeen fi def yéen ñi nga xam ne yéen ay jarbaat yi ñu bëggoon a xam loolu lan ngeen fi def lan seen teewaay bi fii lan la. asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen nuyu di leen siyaare lii fil gi boo ko gisee biig lañ ko commencé du tey lii nag fil gi boo ko gisee ñu koy def nun la ak waa Kër Lamane nun ak waa Kër Lamane ñoo saq fil gi boo gisee affaire bi ñu def nii secret la ci biir loo xamee nun rek ñoo ko war a xam du rajo n'importe qui bu ñëw xam ko fil gi daal dañoo bëgg jàmm ak salaam loolu moo tax ñu koy def keneen ku am loo ci bëgg a wax Iba Ndiaye ngeen wax. waaw loolu leer na kon ñuy xam ne rek ne lii mooy commission culturelle Touba Toul ca kanam ñooy am ay questions ñuy laaj ba tey ndax dégg naa fi sax ci benn wax ne xaw ma lu fi lépp ay wu fi war a am su ngeen defee ba ak ci taal bi ngeen di taal rek yàlla dina def ay woo dootul am. yàlla dina fi def jàmm. kon loolu day mel ne ci maam la ba ci maamaat ba xam yéen fan seen xam-xam fan la ci toll. loolu boo gisee taal boobu ñuy taal buñ ko taalee ba pare lépp lu fi nar a am ay rek buñ ci defee ndox ay wow day sedd guy jàmm rek moo fi am jàmm mooy am fii ba ñuy nawet ba ci biir nawet bi am na nakk bu ñuy joxe fii nag boo ci lekkee ci nakk bi jandu la mat ci nawet boobu. alhamdulilah loolu am na solo waaye day mel ni yéen itam day mel ni mbiram nawet bi am na lu ngeen ci xam de ndax yéen day mel ni ay luxus ngeen. léegi du ñuy luxus nag du ñuy luxus xam nañ ci daal ñu ñaan jàmm am kii waaye du ñuy luxus moom. suñu maam ñoo doon def loolu mais ñun ñi gëguñu foofu ñu sant fay ñëpp nag jël nañ ci loolu damaa bëgg a xam ngeen nga wax ñu ci lu ngeen ci gis. suñu maam daal ñoo doon def loolu boo gisee fil gi ñu koy def ku ñu wax Jalal Maram Fay moo indi fil gi ay dalam ak ay ab sërëm fii lañ ko bàyyi woon ci taatu kii ñu xam ne fii lañ ko rob mais kenn suulu ko kooku moo jur suñuy maamaat Jalal Maram Fay la tudd waaw alhamdulilah waaw ba tey rek ñu bëgg a laaj ba tey ñu ngi ci question bi ndax du doy ndax liñ ci am nii day mel ni ñu ngi koy doog a am ci fil ndax fii day mel ni man yàgguma fi waaye ma fi xamee ko ba léegi tel YouTube mu ngi fi doog a ñëw wala télévision léegi ñuy laaj nag ba xam lan ngay dénk mbooloo mi fi nekk. ñu ngi dénk mbooloo mi ñu def ndànk jàmm ak salaam la ñu woote muy guddi muy bëccëg bu ñu jógee bu ñu fiilee fii bu ngoon bu mu jeex bu subaa Kër Lamane la ñuy dem bu ñu demee Kër Lamane ñu teeru ni ñu teeroo nii noonu la ñu waa Kër Lamane di teeroo jàmm ak salaam daal la ñu fi woote bëgguñu kenn am fii lu lay métti wala lu la daal loolu daal wa salaam loolu daal lañ ci am. waaw alhamdulilah loolu yàlla na ko yàlla def. kon xanaa ñu gis Baye Iba Ndiaye ñu gis Baye Iba Ndiaye tàllal ko micro bi rek moo wax ñu moom itam tolluwaayam ak xalaatam ci bés bi. waaw asalaamaaleykum. sëñ Abdou ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare daanaka nag kaddu gi danga ma ci force rek waaye waruma wax ndax samay kilifaa ngi nii di samay baay lii ñun ci suñuy maam lañ ko seqoon yàlla baaxe leen ko muy xam-xam boo xëy ne bii secret la bu nekk ci biir ku bokkul ci cosaan bi nag mënuloo ko xam te it mënuloo joxe wax ci àdduna ba ñu wax la li ci xew li xew fii ñun sët yi ñi commencé suñuy baay ba ci ñun sët yi ñun ñoo xam li ñuy def fii comme ni ko Baye Ndiam waxee nag noonu rek la demee bu ñu xasee def lii Kër Lamane la ñuy teeru bu ñëwee ba ñu seq ak ñoom li ñuy seq ak ñoom ba def li ñuy def fii bu boobaa jàmm rek a fi xew ak seytaane du jege fii fépp lii doo nga tax ñi di ko wax waaye maa ngi jéglu ci kàddu yi ndax waruma wax ndax samay bàyyee ngi nii taxaw. waaw commission culturelle Touba Toul kon loolu leer na ndax loolu man mën naa ci seede ndax yàgguma fi waaye maa ngi door a gis télévision ñëw fii ci déem gi jël fi li mu jël ci li mu jël yëpp maa ngi dox koy door a gis kon nag alhamdulilah ñu ngi leen sant bu baax a baax jërëjëf. yi nga xamante ne moo fi nekk ñu jox kàddu ki nga xamante ne mooy Abdou moom mi fi teewal waa Touba Toul ca kanam mu sànni ci li nga xamante ne ni mooy seen participation. waaw salaamaaleykum sëñ Khadim
ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la fay di rafetlu waxtaan bi waaw fii nag ñun ñoo fi nekkal commission culturelle Touba Toul ca kanam waa di jël ca suba ba léegi wax dëgg yàlla am nañu satisfaction parce que depuis man ba may fàttaliku ba léegi fii mu ngi micro mu ngi doog a talalu fii ci déem gi ak fii ci cosaan bi nga xam ne moom la ñu fi def ci ngoon kon loolu lu rëy la vraiment ubbil nañ ñu but yi defal nañ loo xam ne daal wax dëgg yàlla kawe na suñ jort kontaan nañ bu baax a baax kontaan nañ ne ci site yi nga xam ne ñoo fi ñëw Ngëm TV Étoile TV Lamane TV kon day mel ni vraiment affaire bi daal kontaan nañ ci bu baax a baax jërëjëf. waaw kon di leen wax ne mbokk internet yi ngeen topp ñu rek ñu topp événement bi vraiment gën leen a dëgtal lépp li nga xam moo fi nar a xew ñu dem ci kanam gën a topp fii lii rek di leen wax ne ci kanam.
remercier médias yi nga xamante ni yëpp ñoo nañu si bés bi tey man Aliou Diouf laa tudd dëkk fii si Doudoul nekk aussi si ñi nga xamante ni ñooy géño gi ñi ŋànk fiil fii si Doudoul ndax sama maam sunuy maam ñoo ko fi indi kon duñ demee tey bay magal bés bii di jouru samedi bi di premier jour si fiil gi kon sama teewaay waruñu ko natable bés bi nag dafa particulière comme ni ko monsieur le maire waxee li tax parce que cosaan la si suba rek maa ngi koy wax benn conseiller municipal danaa ko année prochaine bëgg naa nga wax monsieur le maire mu ñëw fi ak délégation média yu am solo ñu découvrir li nga xamante ni mooy cosaan ñu découvrir li nga xamante ni moo tax ñuy organiser fii fiil gi ci bésu samedi bi yeneen 3 jours yi ñu koy organiser ndaalaan loolu lépp du fi média yi ñëwoon dinañ ko gën a faram-fàccee ba ñëpp xam liy fiil ak solo si nga xamante ni am na ko si wàllu cosaan ak aada fii si Touba Toul si li nga xamante ne nii mooy wàllu séeréer kon loolu c'est une invitation pour l'année prochaine monsieur le maire ñu ngi koy sant bu baax parce que def na li ko war si li nga xamante ni mooy cosaan li ak aada ji na ko maam ya doon defee ren Doudoul mobiliser nañu defe ko nanu ko doon defee dara manqué wu si kon loolu mbégte la te li nga xamante ni moo waral ñu koy def mooy ñaan jàmm ak salaam si li nga xamante ni moom la ñu jublu mooy nawet bi loolu moo si ëpp solo li si des mooy kaaraange dëkk bi kaaraange Doudoul kaaraange Touba Toul ndax suba gi li nu fiy def dañu siy ñaanaale Touba Toul yëpp am jàmm ak salaam képp ku fi teew li nu fiy def am nga kaaraange booba weer wi dellusiwaat kon loolu am solo la ñu leen di ñaan la prochaine fois ngeen teel a ñëw ñu mën a détailler lépp bo médias yi ak monsieur le maire gën a xam li nga xamante ni moo waral bés bi ñu koy organiser si fil bi. yéen a fi nekk
ngeen di seen ñooy aati mooy xale yi ngeen gis ñu solo ñoo yore cosaan yi waaw gis nga leen ay jàmbaar lañ ñii nag ñoo doon xale yi nga xam ne duggaguñ néegu góor mais ñoom ñoo war a dugg néegu góor li nga xam ne mooy loolu tuubaatul bés bu ñu war a samp leen xale yi ñoo war a nekk njulli yi ba lépp ñoo war a nekk ca mbaar ma ñooy teewal njulli yi waaw gis nga ko fii lu mbeñe la waaw gis nga leen waaw mag ñaa ngi noonu mag ñaa ngi nii jiital leen waaw gis nga leen suñ papa yaa ngi noonu ak suñu grand frère yi waaw at yaa ngi noonu ñoom ngeen di seen nii waaw jàmbaar yaa ngi noonu waaw fii nag mooy dudul fii la fil gi di njëkk di ñëw waaw fii la fil gi di njëkk di ñëw bu ñu jógee fii ci samedi gi suba ci dimanche gi ñu ngi jëm te Ndaalaan foofu ci Touba Toul même lundi bi ñu ngi jëm Ndaalaan ci Touba Toul dem même mardi bi quatrième jour bi ñu ngi jëm Ndaalaan foofu la mooy terminaison fil gi waaw dernier jour bi mooy mardi bi waaw at yi ngeen di seen noonu waaw gis ngeen waaw mbooloo mu takko ngi ni ngeen di seen waaw gis ngeen at yaa ngi noonu de waaw daf leen waaw at yaa ngi nii de waaw fil de Mbéje waaw gis ngeen sama gars yi at yaa ngi noonu de waaw gis ngeen mag ñaa ngi noonu ànd ak gars yi accompagner leen mooy tax dara du noonu lañ ko war di defee waaw gis ngeen gars yaa ngi nii de jàmbaar yaa ngi nii waaw fil de Mbéje ngi noonu waaw fil de Mbéje ngi noonu ànd ak filum dondol fil gi ngeen seen mooy filum dondol waaw gis ngeen filum dondol la ngi noonu waaw ñu ngi noonu waaw filum dondol la ngi noonu waaw édition 2022 waaw ala daw mena waaw aja sama gaay yaa ngi noonu waaw yéen a ngi gis télé yëpp a ngi noonu site yëpp a ngi noonu mais Lamane TV amul morom bokk du gaay kenn du Lamane TV waaw ñu ànd ak suñu caméraman bi waaw kenn du moom nag aja sama gaay waaw jëlal ma at yaa ngi noonu ñoom ngay gis ñoo war a fecc noonu ñoom la gaay di xajal ñoo war a fecc waaw gis ngeen man cosaan affaire lay dafa neex waaw lii cosaanu séeréer waaw lii mooy cosaanu séeréer waaw xale yi ngeen di gis ñoo dugg néegu góor waaw ñii nii ëllëg ñoo war a nekk ñoo war a dugg néegu góor nekk ay njuli gis defar leen li naan lël ku max ak lël waaw kenn sama cameraman nag maa koy sant di ko gërëm image bu waaw kooku wax amul morom waaw fil de Mbéje ngi noonu waa ndono rek boo déggee ñu ne at ci séeréer lii la waaw ñooy booy nga xam ne nii duggaguñ néegu góor mais ëllëg ñi ñoo war a nekk ay njulli pour bu ñuy sampu mbaar waaw édition 2022 fil de Touba Toul waaw gis nga at yaa ngi noonu waaw jëlal ma at yi waaw gis ngeen mais kenn du Lamane TV waaw site bi nga xam ne ni moo leen jox ay information yu leer yi image yu leer yi kenn du suñ caméraman nag waaw gis nga suñ papa yaa ngi noonu ñoom ñooy taxawu fil gi ak suñu grand frère yi ñoom ñooy jël fil gi ànd ak xale yi accompagner leen ba nga xam ne ni dara du xew waaw gis nga site yaa ngi noonu waaw Buzz TV waaw Buzz Net TV waaw xale ñu ko bu baax ñoom ñooy taxawu booy ba dara du xew waaw sama gaay yaa ngi noonu waaw fii mooy sama village natal nag fii mooy sama village natal waaw fii mooy sama cosaan fii laa bokk man waaw. waaw gis nga fil de Mbéje mi ngi noonu ba tey moom la ñuy am fii nii waaw gis nga ak organisation bi ñu am waaw àndal ak ñoom rek dara du la réer waaw boo àndee ak Lamane TV benn information du la réer loo soxla rek da ngay dem Lamane TV di nga ko am waaw gis nga noonu fil gi ren dafa ala daw me dafa am organisation ak le nouveau maire waaw jeunesse bi dañoo évolué daaw waaw affaire yu bëri yi noonu def dañ koo bàyyi ci fil gi luy yàq fitna luy indi violence lépp gaa dañ ko mooy loolu waaw gis nga sama gaa yaa ngi noonu waaw gis nga gaa yaa ngi noonu waaw gis nga en plus mag ñi dañ cee ànd ren dañoo am accompagnement waaw gis nga
Atia ngi noonu waaw ñu ànd ak Mbaye Faye foofu ànd ak suñu caméraman waa gis nga mooy am na waa si leeri foofu waaw waa gis nga fii la ngi noonu Mbaye waa gis nga ko Atia ngi nii li may aat ñi nga xam ne ni ñoo war a dem ay njulli war a sambul jàmbaar yaa ngi nii ànd ak suñu papa yi suñu maam yi suñu nijaay yi suñu maam yi gis nga leen ñoom ñëpp a ngi nii ñoo accompagner xale yi coow du am dara du am papa yi ñu ngi leen sant bu baax liggéey bi rafet na trop waaw fii mooy Dudul waaw fii mooy Dudul waaw ñu Dudul ñoom la ñu wàllu daan sel tey fi nga xam ne moo Dudul ñoom ñoo nekk ni seen fii tey ñu ngi Dudul fii mooy Dudul gis nga ak organisation bu rëy bi waaw fil de Dudul